leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. ñu ne bu ñu gisatul nooy gisee. booy wutati xarit da nga wut xarit bu nite wala ah booy wut xarit da nga wut xarit bu nite wala ah booy wutati xarit da nga wut xarit bu nite wala. da ngaa mer da ngaa mer. Dina dafa suuf. bu ñu wutati xarit da nga wut xarit bu nite wala. retiré de. ah bu ñu wutati di nga wut ci nit ci xarit nga gis ko fi ñëpp bàyyi nga ne yaa xarit toog boobu di nga wut ci xarit nit wala. waaw yëkkati xaritu Bamba yëkkati yow. allo. waaw yéegal ñoo ngi nii yegg si nañ. on est là. Kumba. kii de. li mu ñu wan kumpa wallaay li mu ñu wan si oto bi. naa ma dégg kaay fan laa nekk. Gaaw dañoo bëgg nag.
Serigne Saliou borom jàpp dal xabaar naka la président borom daara ñaar daara ko borom daara jaka Khady Ndiaye yaay Fall loolu am na parce que assez dafa jikko ju baax ji bëgg jëm ji yàlla xam na ko ñu ñett ñi daanaka bu kenn demul fenn si rek ñun ñooy nekk waaw daanaka nga fi na damay wax de ay wul wax waay waaw moom sama doom day la waaw loolu am na danaa ni morceau bi def ma moom àdduna bépp ko bëgg te tàmbale maa ngi lay ñaanal samedi ana yàlla defal la ndam lu kawe nga def alors si sa soir nga def ko ñu ko ñu musul def waaw waaw daa doon fen deret ay jinne amiin waay dundal waay lay ñaanal toog fee ñaan sa gaay yëpp ñu ngi moom sama doom day la Khady Ndiaye li ma wax daal mooy dundal ak Fatma yene lay zam kon saale Fatma ay Serigne Saliou joyeux anniversaire alayu fama bokom yayu fama do loxo ca kaw Baysal Mbacké Serigne Saliou Baysal Mbacké Serigne Saliou Baysal Mbacké Serigne Saliou Ndiaye ko xaadatil wal masayu ay wal dasbe wa inni Saliou Serigne Saliou dem na Noda yaa ngi jooyo Sali Khady naan ay waay sunu maam jeex Serigne Saliou dem na Khady Ndiaye ku sopp Serigne Saliou yow yàggaayul waaw waaw ku sopp Serigne Saliou jëbal yàggaayo Sali xaat moo neex waaw doon Sali xaat moo neex waaw Serigne Saliou doon Sali xaat moo neex doon Sali xaat moo neex doon Sali xaat moo neex taalibe Serigne Saliou borom jure borom xabaan borom na yu marame Khady Ndiaye mu Serigne Saliou yaay dina ak bëgg Serigne Saliou dëgg dëgg yow yaay way di la waxtaane ma Saliou moo la tere yalwaane yalwaane Saliou ki doon Sali xaat moo ne anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire Khady Ndiaye joyeux anniversaire happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you bés bu dellu si moo neex bés bu dellu si moo neex bés bu dellu si moo neex Khady Ndiaye bés bu dellu si moo neex ay waay gâteau bi am na chocolat gâteau bi am na chocolat gâteau bi am na chocolat Khady Ndiaye gâteau bi am na chocolat sama boleh sama ñeent sama junni nga teg say bët waaw saw saw pula ado ya gaay waaw sunu waaji iburu nag ak neew ya gaay waaw daba ya gaay ndeysaan Khady Ndiaye daba ya gaay waaw yaa ngi jeex bala moo ruy
fal say sondeel bala moo ruy bala moo ruy tey laa jàpp tey laay bàyyi tey tey laa jàpp tey laay bàyyi tey laa xam fan laa tëdd ci kër première part yow ñetti première part ñoo am tey sama yoon ñi fi nekk ëpp na ñett ay daa fan laa toll ci kër ma am première part jël leen première part di koo koy jox yow koo koy jox yow première part kasi jaay première part di koo koy jox dinaa la ko cakam dinaa la ko cakam bu leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbé